awdan maratan uxra ñu dellusiwaat mbokk mi di la nuyu di la ziar di wax ni liñ doon waxtaan ci mbirum acte contre nature nga xam ne yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni alxaraamu bayinun wal xalaalu bayinun wala alxalaalu bayinun wal xaraamu bayinun ñu waxaat feneen ni baynanaa wa baynakum kitaabullahi ma xalalnaahu min xalaalin xalalnaahu wa ma xaramnaahu min xaraamin xaramnaahu li dox suñu diggante ak yéen mooy téereb suñu borom bi tabaraka wa taala lépp lu mu daganal dañ koy daganal lépp lu mu xaraamal dañ koy xaraamal dafa am loo xamante ni nag jërul leeral ndax dafa leer nañ parce que alxuraan dafa am loo xamante ni muxkam la am loo xam ni mutasaabi la lii ci muxkam yi la dara lu ci lënt di ci amul muy mbirum liwaat gis nga yonte yàlla ibrahima alxuraan moo ñu nettali mu ni falamma dahaba an ibrahima raw wa jaathu lbusra yujaadiluna fi qawmi luutin yonte yàlla ibrahima alayhim assalaam bi mu demee ba nga xamante ni tiit ga dem na ndax alxuraan daf ñu koy wax ne falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhim nakiruhum wa awjasa minhum xiifatan qaalu laa taxaf yàlla malaaka yi ñoo ko ni ko qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi luutin ñun ay ndaw lañ ñoo xam ni suñu borom tabaraka wa taala moo ñu yónni ci yonte yàlla luut nitam ña ibrahima nag falamma zahaba an ibrahima raw bi nga xam ne tiit gi mu tiitoon dem na parce que bi mu leen tegalee ñam gis ñu bëgg a lekk ñu war a lekk lekkuñu laa tasilu ay ilayhi nakiruhum ibrahima daal di tiit biñ ko xamee ne ko nag jërul ngay tiit laa taxaf bul tiit ñun ay ndaw la ñoo xam ne suñu borom ñoo ñu yónni ci yonte yàlla luut mu ñëw nag di wax ak ñoom ibrahima nit ku baax la ku mel ni yonte yàlla ibrahima ginnaaw yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente yi ñi ko ci gën man xaw ma ko wala boog bariwul waaye comme yàlla ni mu ko waxee min kaw min nooxin wa ibrahima boog wa Muusa wa Isa ibnu Maryama ndax yonte yàlla ibrahima yàlla dafa wax yonente bi ittabi millata abikum ibrahima huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hada toppal sa yoonu maam ibrahima yonte yàlla ibrahima ba ko yàlla wax ay njiit mu ni wa min duriyati yàlla ni ko laa yanaalu adiya zalimin ab tooñkat duma ko def njiit yàlla ba muy wax yéefar ba muy wax ci wàllu wërsëg yonte yàlla ibrahima man amana yàlla ni ko wa man kafara ak ku weddi xéewal yàlla ñëpp la koy jot fii ci àdduna ñëpp gëm ko ñàkk koo gëm ak ñëpp jaamu ko ñàkk koo jaamu yonte yàlla ibrahima man amana yàlla ni ko wa man kafara waaye ci wàllu njiit yàlla ni ko la yanaalu adiya zalimin suñu kóllëre nag suñu kóoluteef gii di wàllu njiit ci diine ji duñ ko jox kenn koo xamante ni ku ñu kii la baal ma de téléphone bi waaw maa ngi jéggalu ci téléphone bi daf doon sonné laaj yi dafa xaw a am solo moo tax ñu koy yaatal ci réponse yi moo tax bu ne wa man amana yàlla ni ko man kafara moo tax wërsëg fii ci àdduna yàlla ñëpp la koy jox da ngay gis ku ko gëmul sax yàlla jox ko lu bari gis ku ko gëm mu jox ko tuuti moo tax boo demee ci Mawlaay Cheikh Islam Xaaji Ibrahima Niass dafay wax mu ni ki gëm yàlla ñàkk bay wut fu mu luye ki gëmut yàlla am bay wut loo xam ne daf koy luye gis nga donc loolu moo tax léegi nag yonte yàlla ibrahima bi tiit bi demee mu ni falamma zahaba an ibrahima raw wa jaatuhum busra yujaadiluna fi qawmi luutin mu daal di ñëw nag bi tiit gi demee mu commencé ñëw wax nañ ko laa taxaf inna ursilna ila qawmi luutin tiit bi dem na mu ñëw di wax ak ñi nga xamante ni mooy malaaka yi nag boo demee ci Mawlaaya Cheikh Islam mu ngi koy wax ci Riyaadu Tafsir nee na ñu ni ko yonte yàlla Luut ñëw di wax ak ñoom yujaadiluna fi qawmi luutin ndax yéen mu wax ak malaaka yi ndax yéen Jibril mooy seen jiit ndax yéen di ngeen alak dëkk boo xamante ni fukki nit ñu gëm yàlla ña nga fa malaaka yi ni ko déedéet ndax di ngeen alak dëkk boo xam ne juróomi nit ñu gëm yàlla ña nga fa malaaka yi ni ko déedéet ndax di ngeen alak dëkk boo xam ne ñett ñu gëm yàlla ma nga fa malaaka yi ni ko déedéet ndax di ngeen alak dëkk boo xamante ni kenn ku gëm yàlla ma nga fa malaaka yi ni ko déedéet yonte yàlla Ibrahima ne kon nag bu leen alak dëkk boobu ndax yonte yàlla Luut ma nga fa te ku gëm yàlla la ndax Luut dañuy wax ni doom baayu Ibrahima la mbokkam ma ñuy wax Qaaraan moo ko jur mooy waajuru yonte yàlla Luut
léegi nag bi nga xamante ni loolu xew na gis nga yonte yàlla Ibrahima ku baax la te ulul azmi min rasuli ci la bokk min kaw min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa gis nga bi mu ñëwee di wax ak malaaka yi pour ñu bañ a laal dëkk boobu nga xam ne ña ngay def loolu lan la ko yàlla tontu yàlla nee na inna Ibrahima naka Ibrahima la xalimun ku lewet la awwaahun ku tàpp la ci boroomam munibun delluwaa kon la ci boroomam grade yi yëpp ñi taxaw di défendre acte contre nature amu ci kenn ko am grade bi yonte yàlla Ibrahima am ba yàlla wax ko tudd ko ci alquran inna Ibrahima la xalimun awwaahun munibun grade bi yonte yàlla Ibrahima moo ko am ñoom ñuy défendre acte contre nature kenn àggu ci grade bi yàlla daf ko tagg de inna Ibrahima la xalimun awwaahun munibun waaye lan la yàlla tontu yonte yàlla Ibrahima mu ne ko yaa Ibrahima yow Ibrahima xam nga dañuy wax ne alxuraan doo fa fekk sax fenn ñu ne yaa Muhammad mais di nga jàng yaa Ibrahima yaa Muusa yaa Isa yaa Haaruna yaa Suhaybu yaa Saalix demet yaa Daawuda yaa Suleymaan ba malaaka yi jeex yaa Yaxya yaa Ismaila Yuusufa moom ñu xasaf yaaga Yuusufa arid an haada yaa Ibrahimu arid an haada yow Ibrahima dëddal lii ngay def bàyyil sa wax ji ngay wax ak ndawu malaaka yi jëm si ci yonte yàlla ba ko mbir mi ba ko innahu qad jaa am rabbika lii ci sa boroom la jóge te dafay mat wa innahum aatihim azabun allahu akbar cettt lii day wa innahum aatihim azabun xayru mardudin lii mbugal la moo xam ne kenn mënatu koo tax a dellu dafay wàcc rek kenn mënatul tere mu dellu dégg nga kenn mënatu koo yonte yàlla Ibrahima moo ñaan de yàlla ni ko kenn mënul tere lii dellu dafay am xam nga alxuraan daf ñoo jàngal ni mu ne fa isaa faalu faahishatan qaalu wajadna abaana wallahi amarana biha qul inna allaha la ya'muru bil fahshaai wal munkari fa isaa faalu faahishatan qaalu wajadna abaana wallahi amarana biha xam nga du dëgg suñ defee seen def yu ñaaw yooyu boo leen waxee dañ leen fekkoon naa suñu bàyyi di ko def yàlla moo ñu ko digal loolu du dëgg yàlla ne qul inna allaha laa ya'muru bil fahshaai wal munkari xamal ni yàlla du digle lu ay ñaawteef qul inna allaha laa ya'muru bil fahshaai yàlla du digle ay ñaawteef jamais de la vie lu ñaaw yàlla du ko digle mukk xam nga yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay ndey Aïcha daf koy xool ba yàgg mu ne ko ara shaybaka fasrax ila raxsika ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man da dama gis que ni bijjaaw bi dafa gaaw a ñëw ci sa bopp bi lool yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonte mi tekk ba yàgg mu ne ko shayabat ni Huudun wa axawaatuha saaru Huud ak yu mel ni ñoom a bijjaaw lool waaw saaru Huud li ñuy wax yépp ca la nekk ci affaire góor jigéen lu ci gën a bari ca la ñëw ca la gën a leerale fa la leen yàlla alaki yonte bi saar woowu tax mu tiit ba bijjaaw loolu du caaxaan te heure bijjaawam jotul yonte bi tiit ba bijjaaw lan moo ko tiit la yàlla ne ko fastaqim kama umirta wa man taaba maak yow yonte bi kat jub xocc laa la sant ku ne xam na ne yonte bi mooy jëmmi kocc ndax yàllaa ko wax wa innaka la ala xuliqin azimin yonte bi mënta def safaan ba yàllaa ko wax yaa ayyuhan nabi taqillaha boo demee ci borom riyaadu tafsir bi firi yaa ayyuhan nabi taqillaha mu ni bul wax ragalal yàlla de ndax yonte bi ragal na yàlla ba pare lan moo la koy xamal keroog ba yàlla di wax ak moom ci suratu tawba naan ko afallahu anka lima azinta lahum borom riyaadu tafsir dafa wax mu ni suñu borom tëboon ni ko lima azinta lahum te waxu ko afallahu anka yonte bi dafa ragal yàlla ba kon bu amul sens xol ba mooy dagg ndax nu mu ragale yàlla su tëboon rek ni ko lima azinta lahum yàlla loolu la xam ba tax mu ne ko afallahu anka soog a ñëw ni ko lima azinta lahum lii ma lay wax nag baal naa la ko ba pare soog a ñëw ni ko lu tax ngay def nangam ak nangam kon képp kuy ragal yàlla yonent bi moo la gën a ragal yàlla waaw te daf cee sax ndax taqillaha saxal ci ragal yàlla kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu su demee ba yàlla ne ko ba demee ba tiit ba bijjaaw ndax lan fastaqim yàlla ne ko na nga jub xocc waaye man taaba maaka ñi tuub ànd ak yow jullit ñi kat loolu laa leen sant jullit ñi loolu léegi nag yow jullit bi ngay gis mu nekk ci def acte contre nature jullit bi moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la moo xam kii sëy ak mala bi da ngay gis jullit bu koy def yor turu jullit dekk doomu jullit du ci jullit yaru ci jullit di def lenn li ab jullit taxaw bëgg koo défendre
waaw lii moom musiba la. xam nga bu dee ku mel ni maître El Hadj Diouf yaa ngi ko tudd bëgguma ko woon sax tudd maître El Hadj Diouf moom ay waxam jërul tardé wu jërul nañu ci tardé wu parce que nit la koo xamante ni waxu démb ak waxu tayam boo ko tegee rek da ngay gis ixtilaaf boo xam ne da nga naan est-ce que lii nit ki doon wax démb moo nekk nii tey façon nit ñooñu nag booy wax ci ñoom jërul guddal ndax daf lay tardeel ndax dafa am ñoo xamante ni moom seen xawaa u nafs lañ topp waaw seen bànneex bakkan te nag xam nga moom xaj na diine ji jàng ci lu bari moo tax kon kooku moom diine duñ ko ci déglu xam nga fan yee maa ngi dégg procès Barthélémy Dias bi biñ ko convoqué waatee tribunal ma dégg ko ci suba si yaakaar naa muy wax ma xëy si sama bureau ma am ku may waxal man ah Barthélémy Dias xam naa su dégloo maître El Hadj Diouf xam naa bu amul sens seen avocat bi dina tàqali ko moom mu ne lu xew ma ne ko ni ma gis ma waxee tey jii de ak ka doon défendre bërki démb de xam naa wax ji wuute na de waaw parce que ñu da ngay wax rek arab dafay wax mu ne te kallam tuuraf waxal ñu xam la ba mu waxee rek laa xam fii moom ni bu fekkee mooy défendre Barthélémy Dias moom bay bon mu xooli keneen waaye loolu nag lan moo leen tegal xawaa u nafs ak bànneex foog ne mbir mi ci àdduna bi la yem alalu àdduna jaral na leen lu nekk te dañoo xamul yàlla nee na wa maa bikum min ni'matin fa min allaahi bépp xéewal boo am bu mën a doon fa maa bikum min ni'matin fa min allaahi mu ngi jóge ci suñu borom xéewal boo am boo jàngee ba tekki dara xéewal googu ci suñu borom la jóge soo amee alal suñu borom la jóge soo amee xam-xam suñu borom la jóge bu la nit ñi xamee suñu borom la jóge soo demee bay défendre nit di ci am ndam ci suñu borom la jóge wa maa bikum min ni'matin fa min allaahi boo demee tàgg nit ba mu lay jox xaalis wala ngay défendre nit ki ba mu lay jox xaalis fa maa bikum min ni'matin fa min allaahi yow yaa teeyul rek waaye lu benn kilifa bu mag di wax ni nit dafa yàkkamte rek waaye la muy dem di ko luubal su teeyoon sax wërsëgam la mën na cee jot wa maa bikum min ni'matin fa min allaahi wa maa inda allaahi xayrun nag lil abraari waaye nag la nekk fa suñu borom dafa nekk ci lu baax mu ngi ñeel nit ñu baax ñi wa maa inda allaahi xayrun lil abraari kooku ma yonte waaye nag nañ fàttaliku bisa ngi ñëw de alaaxira yàlla ni la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xatiba iqra jàngal kitaabaka sa téere bi yow yaay jàng ba ni texe naa wala nga jàng ba ni texee dinaa naus billah kenn du la ko jàngal yàllaa ko wax de iqra kitaabaka kafa bi nafsika nit ñi dañoo fàtte àllaaxira moo tax ñuy ñëw di wax waaye acte contre nature amul kenn ku ko mën a valider xam nga Sénégal dañu dem ba léegi sax booy xool diw sama coro la wala damay nekk ak diw pour takk ko bu njëkk kersa la woon léegi nag dafa dem ba léegi mais diw laa nekkala mooy diw mooy sama parent diw muy xale bi laa nekkala da ngay dem ba boo duggee ci yenn ville yi fu mel ni Dakar ak yeneen gis xale bu jigéen ak xale bu góor dëkk te takkante wuñu xoolal lii lu ko gën a garaaw dafa dem ba dañ ko banaliser tellement que ba boo ko gisee garaawul des fois nga gis ñoom ñaar kenn du ci am jabar kii amul jabar kii amul jëkkër des fois nga gis borom jabar buy def loolu des fois nga gis borom jëkkër donc xoolal façon ñaawteef yi moo tax mu ne fa isaa fa'aluu faahishatan qaaluu wajadnaa aabaa'anaa wallaahi amaranaa bihaa mu ne qul inna allaha laa ya'muru bil fahshaa'i yàlla du digle lu ñaaw de jamais de la vie yàlla du digle lu ñaaw waaye nag wa inna kathiiran mina naasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun ñu ci bëri daal ci taseeg seen borom ñu bëri ci nit ñi taseeg seen borom dañ koy weddi nekk lu ñu gëm de ñu bëri gëmuñu ni àllaaxira am na moo tax yenn doxali ni ñu koy doxal waaye ku gëm ne àllaaxira am na bis dina ñëw nga tëdd sa wetu ndeyjoor malaaka yi ñëw nakkir ak munkir ñëw di la laaj ngay tontu dekki am yàlla ne la iqra kitaabaka kafaa bi nafsika mizaan am wa inna minkum ila waariduha kaanat ala rabbika xatman mahdiya wa inna jahannama la maw'iduhum ajmaina loolu yëpp nga xam ko yàlla yemul ci loolu suñu borom tabaraka wa taala wax la ci suratul araf lu leer nañ mu ne qul waxal innama harama rabbiya fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal bagya bi gayri haqqin wa an tusriku billahi ma lam yunazil bihi sultaanan bi ci gën a garaaw nag nee na wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna te loolu moo fi gën a garaaw taxaw di waxal yàlla lu mu waxul parce que boo bëggee wax ni góor jigéen yàlla leeralu ko te mu ñëw ci alxuraan ni fàngaaral nekk lu bon yàlla bonal ko ñëpp xam ni dafa bon nga taxaw bëgg koo défendre dëgg-dëgg wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun wa an taqulu ala allahi ma la yaa ngi waxal yàlla yàlla nee na ñaawteef yi yàlla xaraamal na ñaawteef yi innama xarama rabbi yàlla xaraamal na alfawaxisa
ñaawteef yi moo xam njaaloo la gis nga njaaloo bu mat maa zahara bi feeñ yàlla daf mu ni min ha wa maa batana ak bi nëbb te yàlla bu mu ci njëkk a tudd rek ba mu mujj a tudd moo gën a garaaw njaaloo bu feeñ bi sax moo tane bu nëbb bi kon acte contre nature ki koy def di ko nëbb sax moo gën a garaaw waaw boobu moo gën a garaaw cetëtët wal isma ak bàkkaar wal baaya bi xeyri xaqin yàlla yemu ci mu ni wa an tusriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana yàlla yemu ci de waaye mu ni wa an taqulu ngay waxal nag allallahi ci yàlla maa laa taalamuuna loo xam ne defu te loolu moo fi gën a bari moo tax kon doomu aadama yi nañ bàyyi xel bu baax xam ne alalu àdduna jërul lenn li fii kenn saxu fi da nga fiy jaar jàll keneen jaar fi jàll kon nañ waxal yàlla suñu borom tabaraka wa taala li mu wax lim ñu digal ñu def ko lim ñu tere ñu bàyyi ko kon li ñuy wax assemblée nationale nañu fexee valider li nga xamante ni mooy affaire de góor jigéen bi yonte yàlla Lóot gis nga yàlla bu bëggee musal bi muy ñëw di alak nit ñi bëgg a musal yonte yàlla Lóot xam nga malaaka yi yonte yàlla Lóot dafa tiitoon ñu ne ko laqad alimta maa lanaa fi banaatika min haqqin wa innaka la ta'lamu maa nuriidu xam nga li ñu bëgg assemblée nationale ñun it xam nga li ñu bëgg li ñu bëgg mooy duñ ko valider te ngeen koo valider alaysa minkum rajulun rashidun waaye malaaka yi lan lañ wax qaalu yaa Luut inna rusulu rabbika ñun dey sa ndaw boroom lañ la nesiloo ilayka duñ egsi ci man ñun booba tiit Luut mu ngi jàq nag parce que ñee jóge nañ fa ñëw bëgg a àgg ci agsi ci ki nga xamante ni mooy malaaka yi boo demee ci borom riyaadu tafsir nee na qadasallahu sirrahu du ñu egsee rek nee na jibril ki njëkk a egsi jibril dafa masaa kanaam gi rek mu mel ni ginnaaw amatul bët amatul lépp maase nee na ñu naan ay waaye jibril Lóot njabar nañu Lóot njabar nañ ñi meetu ñoo egsi nag kon kay lan yasiloo ilayk ñu ne ko lan yasiloo ilayk wax ji mënul ci ñi porté combat bi parce que ay kilifa diine ñoo ko porté ku ci Cheikh mel ni Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass kooku nga xamante ni xam-xamam kenn werante wutu ko ci àdduna bi nekk mu fassir bu mag te ku dem bay tafsir alquran yaakaar naa ni xam-xam fa la yem lu dul tafsiru njaaxum te ku ne xam na ni tafsiram bi tafsir bu ko gën a jaar yoon yow mu te gis tafsiru actualité li xew ci jamono loolu la lay tafsiral alquran waaye lan la ko wax fa asri bi ahlik reñaanal yow ak sa ñoon ci guddi bi qit'in min al-layl waaye nag wala yaltafit minkum ahadun bu kenn ci yéen gestu ila mraataka lu dul sa soxna soosu noonu innahu musibuha ma asabahum innahu musibuha ma asabahum ndax moom day li leen di jot dina ko jot liy jot ñi nga xamante ni ñooy affaire góor jigéen dina ko jot parce que yonte yàlla Luut bi mu demee ba nga xam nitam ñi dañ doon xaar bu Luut amee gan rek ku ñëw nekk gan ci dëkk ba ñu jël la daaneel la ay loola laal la ci dubur Luut bi mu demee ñaawlu ko muñ ko ba muñ mënu koo def te ñooy ñu ko njëkk a def Luut tuxoo soxnaam si ni ko nag te mooy tur bi naka la sax yaakaar naa xawlatu suma juumul léegi nag nee na mu ni leen bu leen jàq su bëccëgee su amee gan dinaa taal saxaral su saxaree rek nga xam ne am na ay gan su guddee su amee gan dinaa taal mu tàkk bu tàkkee ngeen xam ne am na ay gan bi malaaka yi ñëwee moom moo taal publier wane ni yonte yàlla Luut am na gan publicité ñu ñëw moo tax yàlla ni ko nag fa asri bi ahlik bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun ila imra'ataka innahu musibuha ma asabahum dégg nga sa ñooñ nag sa soxna si bokku ci ndax ëllëg de ñiy jot ñi nga xam ne ñooy ñiy def acte contre nature dinañ ci bokk kon gis nga ko ila imra'ataka yonte yàlla Noox yàlla waxoon na ko lu mel noonu innahu laysa min ahlik kii kat doomam la de Kanaan doomam Kanaan yàlla ne ko innahu laysa min ahlik kii kat du sa ñooñ bokkul ci sa ñooñ ndax lan innahu amalun ghayru saalih innahu amalun ghayru saalihin kon donc di nga ciy dégge mooy que suñu borom tabaraka wa taala mbir mi daf ko teg mu leer nañ kon dara lu lëndëm amu ci kon li ñu bëgg mooy nañu wax ni affaire ngóor jigéen lu bon la lu ñaaw la saar wi nga xamante nii ci la wàcc lu bëri tax na suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tiit ba bi jaaw yàlla ne ko fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka yonente bi ku nekk xam na ni lu ko tax a tiit mooy wa man taaba ma'aka ji ñi ànd ak yow tamit xoccu rek lañ leen sant waaw ñi ànd ak yonente bi ñooy ñan ñooy ñi ko gëm li yonente bi wax waaw bu yonente bi waxee alxuraan wax lii alxuraan wax ci affaire acte contre nature lan moo fi jarati
lan moo fi jarati naan alxuraan leeralu koog nangam ak ci nangam lii dafa leer naa ñu lu ko gën a leer amul lu ko gën a leer amul ndax yàlla moo wax mu ne qul innama xarama rabbi fawaxisa ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baxya bi gayri xaqin wa an tusriku billahi ma lam nazil bihi sultaanan wa an taqulu ala allahi ma la taalamuuna lii lan moo ko gën a leer ban moo ko gën a lan moo ko gën a leer waaw yàlla moo ko xaraamal kon dafa xaraam lii war nag mooy ñu fexe ba lii ñu jàllale ko léegi nag problème bi mooy ñun réew mi ñu nekk réewu laïcité lañu wax réewu laïcité la loolu àtte l'islam doxu fi waaye nag bu fekkente ne àtte l'islam doxu fi ñu mën a def ay àtte parce que bi ñuy defar code de la famille bi fa amoon dañu convoqué woon à l'époque kilifa diine yi fi nekkoon Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ma nga fa woon maam Abdou Aziz Dabakh ma nga fa woon sëriñ Ibrahima Seck Thiénaba ma nga fa woon sëriñ Fallou Mbacke ma nga fa woon yaakaar naa Thierno Seydou Nourou ma nga fa woon xam nga Mawlaay Sall Islam Hadji Ibrahima Niass Baye bi mu jugee ci code de la famille ba sax ñëwoon a waxtaan ci ndeysaan radiyallahu anhu qadasallahu sirruhu wax ci ay wax yu am solo ci li nga xamante ni moom lañ wax ci code de la famille bi waaw donc kon ba comme code de la famille ba ko bañ koy samp dañ leen ci woowoon laaj leen seen xalaat waaw jamono bii kay su fekkente ne gis nañ loo xam ne xalaat nañ ne ëllëg dafa yàq suñu njaboot je crois que am nañ droit pour jéem a def li ñu def muy li nga xamante ni moom la ànd sàmm jikko yi def te ne man xawma ci kenn mosuma cee toog ak kenn mosuma cee wax ak kenn téléphone sax yaakaar naa ni waaye nag nit bu defee lu baax xaaj na kii sëñ Aliou Badara Ndaw waaw bu fekkee bokk na ci moom gisante nañ nuyoonte nañ yaakaar naa dimanche bee passé tase nañ Jurbel ci benn conférence daara bu fa amoon moom mu doon def conférence bu nuyoonte nañ fa te xam naa ni nuyoonte ba est-ce que mat na sax 5 minutes ñu dem mu dem ma dem keroog laa ko mos a gis maanaam aynan bi aynin waaw bët ak bët keroog laa ko mos a gis doon naa ko gis ci télé beeg yu demee noonu ak bi mu amee problème yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ko doon dégg kon xam ñëpp xam la waaye maa ngi koy su ko gis te jëluma numéro te jëlul sama numéro wax dëgg yàlla waaye nag dañuy wax ni Mawlaay Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass Baye dafa ko mas a wax Cheikh Ibrahima Fall mu bàyyi oustaz Fall maam Alhaji Abdoulaye yàlla na yàlla yokk leeram nekkoon fii Mbuur nekkoon suñu soppe nee na mu ne ko lan moo tax buñ ne yonente bi ñu ni sallallahu alayhi wa sallama ñu ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ñu radiyallahu anhu mu ne ko Baye de kuy liggéey ñu war laa wax jërëjëf képp ku liggéey rek ñu war laa wax jërëjëf kon su boobaa nag liñ mën a wax rek mooy ànd sàmm jikko yi liñ leen war a wax jërëjëf ci li ñuy def nii waaw Cheikh Babacar Mbuub jërëjëf ak ñi nga àndal waaw li ñu àndal dañuy wax nag na karawaan bi di dem xajj di mbow waaw ku nekk ci yoon wi yow la ñuy gàllankoor yow la ñuy nangal bu leen nangu ñu leen di fakkastal parce que wa jaa'ahu qawmuhu yu'raduuna ilayhi waaye nag wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aatin na ngeen bàyyi xel loolu donte yàlla lut ba mu la xeen yaa qawmi haa'ulaa'i bannaati hunna atharu lakum fattaqullaaha wala tuxzuuni fii dayfi alaysa minkum rajulun rashidun lan lañ ko tontu qaalu laqad alimta maa lanaa fii bannaatika min haqqin wa innaka la ta'lamu maa nuriidu kon ñii xam nga mënuñoo déggoog lool laqad alimta maa lanaa fii bannaatika min haqqin wa innaka la ta'lamu maa nuriidu kon da ngay xam ne fii déggoo mënu faa am kon am na ñoo xam ne tam mënu leen a déggoo àdduna du neex ba ngeen déggoo kon ñooñu da ngay bàyyi ñu nekk ci li ñu nekk yow nga nekk ci li nga nekk rek pour li nga bëgg yàlla sottal ko waaye loo xamante ni Cheikh Mahamadul Mahi membre la ca Cheikh Mahamadul Muntaqa membre la ca Cheikh Babacar Sy Mansour membre la ca Cheikh Abdourahim Seck rahimahullahu membre la ca Khalifa Ndiassane bi membre la ca Khalifa Layen bi membre la ca Khalifa Talen bi membre la ca Khalifa Daaru Salaam bi membre la ca waa Casamance ak fu kilifa diina nekk waa jàngu bi ñëpp ay membre lañ ca jàpp dëgg jàpp naa ni gisuma lu ko gën a doon membre waaw su fekkente ni loi bi daf fi nekkoon lan moo tax ñuy jàpp ay nit di leen bàyyi surtout li amoon Kaolack loi boobu kay amul sens loi boo xamante ni mu ngi fi nekkoon ñu jàpp ay nit Kaolack bàyyi leen yaakaar naa Dakar bàyyi leen grande mosquée encore bàyyi leen ndax lan procureur bi nee na mënul sukkandiku ci loi pour def dara mais loi boobu kay buñ ñëwee buñ wax ni loi boobu fi ne buñ nelawal nit ñi fi mu ne kenn gënu fee jàng kenn te kenn ëpp fi kenn xel nañ wax ni dañ koo bañ a def rek ndax dafa am ñu leen teg goon ci seen kaw waaye nañ xam ne képp ku leen teg goon yàllaa ko gën a garaaw yàllaa ko ëpp doole yàllaa ko ëpp kàttan te kenn nekk fi continuer da nga fiy jóge
kon nag li gën mooy def fi lu rafet wax fi lu rafet boobu ëllëgee nett li bu rafet suñu kilifa diine yi de gàcca ngalaama lépp lu leen waroon def nañ ko léegi nag Seydi Mawlaay Si Ahmadu ñu ngi koy ñaanal yàlla dafay wax mu ni bàyyi dina liggéey bu rafet doom ñëw yoon njax liggéey ba yàqu waaw ñun nag ñooy doomu kilifa yooyu ñooy sëtu kilifa yooyu kon war nañu mën a taxaw bu baax affronter ak ñi fexe ba li ngeen nekk yàlla doole leen ci ñu valider li nga xam ne mooy loi bi parce que mënuñu wax ci ali xaw ma nuñ koy wax nuñ koy waxee sax sàmm si biñ bëggee xaw ma nan bétail ñoom ñu criminaliser ko bu fekkente ni wàllu viol la ñu criminaliser ko léegi acte góor jigéen te góor jigéen moo gën a bon lii yëpp li ñuy wax ni yëpp moo ci gën a bon lu ko gën a bon amul lu gën a bon góor jigéen amul lu ko gën a bon parce que dafa tax yàlla alak dëkkub lëmm suñu borom tabaraka wa taala alak ko ba nga xamante ni yonte yàlla loolu sax bi mu waxee ni que malaaka yi ñëw ne ñoo ñëw pour alak si leen mu ne leen kañ mu ne ko suba loolu mel ni ko yàkkamte ni leen suba sax dafa sori pour moom léegi lay am ñu ne ko inna maw'idahum subhu alaysa subhu bi qaribi ndax suba sori yàlla mu ni falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaara gis nga baatub amtar xam nga amtarna dafay firi taw mais yàlla bu ko yàlla utilisé ci alquran baatub amtarna jàppal toujours mbugal lay doon mbugal wa amtarna alayha xijaaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika léegi nag wa ma hiya min alzalimina bi baidin suñu borom tabaraka wa taala lépp lu muy def xam na ko nekkul lu muy làmbatu bi mu ñekkee ku ci nekk rek nee na jibril moo ñëw yëkkati ko ba ca kaw dëkk bi xaj bawul mbaam ngaaxul dara yëngutuwul comme li nga doon wax li ma la doon wax yàlla nee na wa is qaalu allahumma in kaana haza huwa alxaqu min indika famtir alayna xijaratan xam nga kii la famtir alayna xijaratan min as-samaa'i ñoom it gis nga ko baatu matar lañ utilisé yooyu yàlla fu muy waxee di matar fu mu ko utilisé rek en général rek lu ci gën a bari mooy mbugal lay doon te fii loolu la ko fi utilisé te xeetu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla musal na leen ci loolu ndax yonente bi moo ko ñaan waaw kon nag loolu yonente bi moo ko ñaan ba xaj na suuf si duñu wan nangam ak nangam du xew léegi nag werante bu nekk suñu biir moo fi des wuutante weddante xam nga yooyu yëpp nañ ko bàyyi mu jàll waaye nag terewul ñu fexe ba lii jàll bu ko defee nit ñi dinañ ci dellu ginnaaw ragal kenn dootu ko ñemee def waaye li ñu def nii buñ ko seetaanee njaboot gi rek ëllëg la ñuy yàq njaboot gi rek la ñuy yàq ëllëg kon yaakaar naa ni bii moo ci desoon ci sa question yi lu ci jub suñu borom la lu ci dëng suñu ñàkk xam la yal na yàlla defal ñu dégg ak topp waaye tamanaa tawfiqan wa kullu aamin antum bi xayri assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa